bismillahi irrahmani irrahim sabbih na nga sabba isma rabbika sa turu borom nazih rabbaka ama la yaliq bi jombale ko lu ci yellu sabba mooy jombale yàlla sifa bu yellul ci sabbih isma rabbika al a'la moom sa borom bi gën a kawe alladi ki nga xam ne xalaqa moo bind mbindeef fa sawaa mu yemaleg bindam ma tara fi xalqi irrahmani min tafawut genn ruxbante rawante doo ko ca gis fa sawaa mu yemale ko walladi te mooy ki nga xam ne qaddara nattale na lu mu sooba nattale fahada dogal fahada te mu gindi jàmba mu jëm ca la mu ko dogalaloon yàlla nay lu baax de waaye lu mu mën a doon dana ca def walladi mooy ki nga xam ne axraja génnee na almara farukaayu jur dégg nga mooy ñax mu tooy mi jur gi far moo ko génnee ci ndox fa jaalahu mu def ko gannaaw bu mu demee naat xusaa an muy lu wow koŋ di poñaxit di dem axwaalu ñuul noonu lay mujje ñax mi ni wertam gu rafet gi ci nawet ñuulaay kukk lay mujje ci noor ak di damat sanuqri'uka dana nu la jàngal alquran fala tansa te doo fàtte li ngay jàng maanaa boobu dikk na ci alquran ci place suratu Taha dikk na ca ba muy gaawtu di jëkkante jibril ba mu ni ko jibril ci wax yoom ngir bañ a fàtte ba mu ni ko wala taajal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka waxyu suratu alqiyamati ba tey jàngeen ngeen fa lu mel noonu jàng leen ko baat ya suratu alqiyama la aqsimu bi yawmi alqiyamati aywa la tuharrik bihi lisaanak bul yëngal sa lamiñ ci alquran ji li taajala bi pour gaawtoo ko ngir bañ dara raw ci dara du ci raw inna alayna jam'ahu wa qur'ana noo war lu dajale ko ci sa xol ak dawal ko nga jàng ci sa lamiñ yooyu yaar ma aywa gannaaw ga it ba mu yegg mujj mu ne summa inna alayna bayaana te gën a biral gaat kon alquran léppam yàllaa ko warlul yonent takk gi ci biir xol mokkal gi du ko fàtte dawal ko ci lamiñ ni ko yàlla binde woon leeralal ko maanaama mu biralal ko nit ñi ci sunnaam ci waxam ak jëfam lépp ma ngi ci yàlla sa nuqri'uka fala tansa dana nu la jàngal te doo fàtte illa ma sha allahu lu dul lu soob yàlla mu nga xam ne moo nasxu tilaawa ba mu jële ko fi loola bu boobaa loola rek kay am wanu yassiruka dana nu la yombalal danañu la pareel lil yusra ñeel sharia ba gën a jàppandi sharia ab lislaam mooy sharia bu gën a jàppandi ci sharia yi ci wàllu jéggalu bàkkaaram astaghfirullah rek te wàllu laabalam ci sobe ñu jëkk ña waxoon nañu ni am na ci sharia yoo xam ne sobe ci seen sër dañu koy dagg waaye duñu ko raxas ak ndox bàkkaar dañuy xëy ñu bind ni kafaar ak bàkkaar ga nangam la lu mu mën a garaaw dañu koy def am na ñoo xam ne dafa ni faqtulu anfusakum zalikum xayrun lakum inda barikum bala ñu leen a jéggal ngeen ñu jël jaas yi rayante ger bu tàkk rayante ngir bàkkaar yu ñu def yooyu yëpp amul ci lislaam tuub gu wóor daal di génn ca bàkkaar ba wax ci sa gémmiñ astaghfirullah fekk loolu la sa xol fas ak bàkkaar bi lu mu rëy rëy loolu dong lañ ci tege kon shari ala bu yomb ba tey yombam umuman mooy la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha mu doon article boo xam ne fépp ma nga fa lépp lu ñu tege lañ ca man rek la su dee julli taxaw gi nga xam ne ci ponki julli la bokk na fekk mu mën a am rek bu mënul am itam yombal ga daal di feeñ foofu kooku moom mooy yusra wa nuyassiruka lil yusra fa zakkir na nga waare ñi ngay waar bil qur'an waare ci in nafaati zikra ndegam waar gi jariñ na tadkiratul mazkur yaani wa in lam tanfa doonte jariñu lit ne daga waar ndax nafuha lil baadi wa adamu nafu li baadin axar loolu du di ñàkk jariñ ñee ñàkk a jariñ waaye ki mu jariñu lit na nga waar ki mu jariñ it na nga waar yaani wa in lam tanfa wa nafuha li baadin wa adamu nafi li baadin axar ki muy jëriñ ak ki mu dul jëriñ okk
sayadakkaru dana waaru ci alquran man yaxsha kay ragal boroomam moom dana ko jëriñoo moo mel ni fa zakkir bil qur'ani man yaxaafu waid wa yatajannabuha dana ko daw du ko jéem a déglu ba ko fa al lasqa ka gën a texee di maanaam chaqi rek ku texee di te mooy kaafir alladi ka nga xam ni yasla naaral kubra day nama tabbi safara wa gën a rëy ci xam-xamu yàlla xam na ni ma ngi ko xaroo naaru alaxira naudu billahi minha dégg nga amma naaru safara bu gën a ndare mooy naaru dunia kon naarul kubra mooy safara alaxira yàlla na ci yàlla summa laa yamootu gannaaw ga du dee fiiha ca safara woowe ba noppalu wala yaxyaa du dundit dund gu koy jëriñ dégg nga qad aflaxa texe na bu wóor gañ na man tazakka ka nga xam ni sellal na boppam ba xolam ci ngëm wa zakara sma rabbihi te mu itam tudd turu boroomam mukabbiran fa salla mu julli wax allahu akbar julli dégg nga li salawaati alxams wa dalika min umuri al axira wa kuffaaru makka mu'riduuna an haada yooyu duñ ca def dara kon qad aflaxa man tazakka mooy ki laabal bokkanam ci ngëm aywa wa zakara sma rabbihi tudd turu boroomam julli wax allahu akbar sugg sigi bal dee tu'thiruuna da ngeen a gañal yéen yéefar alxayaata dunya dund addina bi moom ngeen gënalal dund alaxira moo leen ko gënal tu'thiruunahu ala al axira te kat fekk na wal axiratu moo na alaxira de mi nga xam ne ca laa jana ne xayrun moo gën wa abqaata moo gën a des njëriñam moo sax wuteeg lu addina inna haada naka lii nga xam ne mooy texeel kat ka nga xam ne tazakka ak nitam laaxira xayrun min al ula lii day alquran jëkkewu ko la fi soxofil ula ma ngi woon kay ca téere yu jëkkoon ya alquran yan soxofi ibrahima téere ya ñu wàccee woon ci ibrahim te wàccee woon nañ ci moom fukki téere wa Muusa téere bi ñu wàccee woon ci Muusa te mooy téere bu mag ba tawra hal ataaka dikkaloon na la kay xadisul xaasiyati waxtaanu yowmal qiyaama dikkaloon na la kooku fees na alquran del kon nag hal ji bi maanaa qad la nee na bismillahi irrahmani irrahim sabbih na nga sabba isma rabbika sa turu boroom nazih rabbaka ama